yaay suma la woowee wuyu ma yaay bokkum yaay fu ba nga jàppe ba tey bàyyi woo bokkum yaay da baax la kooku may mam yaay lu ma lay koy ñaanal gudd fan ak teer lu ma koy ñaanal mooy jàmm ak salaam kuy laal la demba sa barka ca naaya na kuy laal la kaay kuy laal sunu yaay ji ayo bébé Sénégal déglu leen ma weel mam yaay savon dëgg dëgg Chérif lii la Sénégal doon xaar ay mam duma ki lay jëkk duma ki lay mujjee way mam yaay maa gën a tuuti ñi ko way xam naa li ma woote woore mooy jàll jaami moom lañ doon seet moom la Chérif ne ma naam Sénégal dëgg-dëgg kontaan na ci lii kontaan na ci li woo yaay sëñ Fallou yaayu Fatou Diaw dëgg-dëgg yaayu Fatou Diaw ne ma naam Fatou Mam Ndiaye mooy sa yaay xale bu yoro ma ci tàngal yi sa gone Njaay bu yore di ko yaa ko yëg Fatou yaru nga Fatou tinga du ko dégg ci dara Fatou Diaw lu ma koy ñaanal gudd fan ak wér Fatou nee naa leen waxul bu dégg daal di gëm Mam Ndiaye wala nga gis rek ne waaw gis dafa war a leer dégg war a xool jàngal la ca biir du lépp lu ñëw rek nga gëm ko nee naa leen parce que daa mën a way de daa am talent comme Mam Ndiaye Thiambabel jërëjëf waay micro suñu yaay ju baax la barke Seydina Muhammad kii Papa Dame dafa doon sama xarit ba may nekk booy dama gis Mam Ndiaye loolu yàgg na Mam Ndiaye nekkoon fii kii moo tax ma xam Mam Ndiaye barke Seydina Muhammad ak Lamane Ndiaye mais di ko ñaanal sëy bi yàlla na barke di ko ñaanal jàmm ak salaam Mam Ndiaye mi xol bi daa rafet te Mam Ndiaye ñëpp la di ko ñaanal gudd fan ak wér fu tamit nekk sama xarit ne ma bile yow yaay sama artiste moo tax mu ñëw waaye man kenn du gis lenn ay fu dafa doon sama xarit doon sama mag doon nit bu baax di ko ñaanal sëy bi yàlla na barke ñoom ñaar zéro lañu àndee jamono law 4 ou 300 asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax a baax vraiment di leen remercier ci seen taxawaay di ci kontaan lool waaw comme ni ngeen ko waxee rek fu sunu jarbaat la ñu nag yaayam ñoo bokk benn deret donc amul intermédiaire bokk bi kii sunu grand la frère moom sax moo waroon a wax maa ngi jéggalu nag mais vu que da ngeen a ñëw ngeen takkal ma ko rek mënee naa wax voilà donc di ko souhaiter heureux ménage parce que tey moo ñu jaral ñu déplacé wu parce que ñun ñëpp ñu ngi dëkk ba France donc bu ñu ñëwee que fu ma ñu ko jaral donc di ko souhaiter un heureux ménage di ñaan yàlla barkeel sëy bi yàlla defal ko ci xéwal waaw vraiment ku nit ku baax la ku am yitte la nag yaayam aussi macha allah donc nit ku baax la waaw ñu leen di ñaanal jàmm rek ak xéwal ci sëy bi jërë ngeen jëf. tey boo amoon loo koy dénk ci li nga xamante ne moom la dugg lan nga koy wax. waaw dañu koy wax ne mi ngi ci milieu showbiz en fait ko xam ne milieu bu bëri coow la waaye milieu boo xamante ni nit tamit mën na ci rëcc donc mu jàpp sëyam rek xamante ni waaw sëy du caaxaan waaw na ci jàpp rek maam aussi jàpp ñu bañ a déglu bañ a dégg vu que ay nitu public lañu donc du ñàkk wax du ñàkk leneen mais dañu góorgóorlu rek waaw yàlla defal leen jàmm taxawu leen rek loolu la ñu leen ñaan incha allahu rabbi. jërë ngeen jëf ba tey ñoom ñi ñëpp ci ay famille bi lañ ñu pivoté rek ñëw suñu grand frère am la mais sama nijaay nii waaw dëgg la tey yow mi nga xam yow yaay frère Fou yow boo waxee war ngaa wax. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay lii moom lu ñu kontaanee la quoi parce que Fou moom daanaka man sama grand bu baax la moom la jaral ma jógee Thiès ba fii maa ngi moom daanaka amul xaaj ak seen
ku baax la te gëm naa ne daal sëy bi dina si génn quoi ma koy conseillé dara nag parce que sow bi la bëri na ay kii yooyu mais daal bu mu déglu na gumba tëxlu incha allah ça ira incha allah. looy wax soxna si man. ku baax la moom vraiment man ba ma xamante ne moom yàggul Thiès laa jóge ñëw Dakar nekk fii laa jàngee quoi mais daf ma jël def ma comme raqam ñoom papa daama ñoom ñëpp dafa jël boole ma ak ñëpp def ma comme raqam dama ñëw ma wiitu ma benn yoon waaw wallahi ku baax la jigéen ku baax la wallahi azim waaw ku baax la Mame Ndiaye ku baax la ku baax la. ak nijaayam ñaari bi acca ba tey ñu leen di wax kilifa gi nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay man maa ngi tudd Habib Kanté di nijaayu Fou parce que yaayam Fat Kanté mooy suñu mag ñu dellu Fou di Souleymane ñu tuddee ko sama papa kon tey sama papa la waaye sama jarbaat la mu nekk nit ku baax nekk nit ku yaru ku ñu jox it cër bi ñu moom nekk nit boo xamante ni xam na boppam xam mooy kan xam na it fi mu jugee xam na li mu bëgg di nit boo xamante ni li di yokk tax ñun ñu sawar ci ay mbiram mooy ñun yaayam la mooy suñu mag mais li ñu yaayam xamal ci moom lépp yar la teggil jàppale ko suturaal ko taxawu ko kon ñun tey bu amee bis mënuñu def lu dul bàyyi li ñu jàpp lépp ñëw jëmmal ko parce que bu ñu la nee ndax diw baax na dañ naan ndax bokk la ñoo ko wax man de nijaayam laa mais buy wax man sa du si bu xool ma kon nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla barkeel sëy bi yàlla taxawu ko yàlla nekk njaboot bu barkeel loolu daal lañ koy ñaanal. tey boo amoon conseil boo leen di jox ndax dañoo nekk ci réew mu nakk rek. muy Sénégal. tey ñu dugg ci loo xamante ni tey ñu bëri yaakaaruñu woon ni tey sëy bi naam tey sëy bi am na tey fekkoon mën nga leen jox conseil moo mag Mame Ndiaye la nga leen. waaw mais conseil bi ma leen jox rek mooy que ni mariage moom mariage yi fa yem benn mariage yombul parce que mariage dafay am ay hauts et des bas rawatina nag ñoom ñi nga xamante ne dañoo nekk ay nit yu siiw nit ñu xam li ma koy wax rek mooy mu góorgóorlu jàpp jabaram te xam ni tey nekkatul xale kilifa la taxawaayu kilifa yërëm jabaram comprendre ko taxawu ko soxnaam it jox ko cër suturaal ko ñu ànd liggéey yàlla taxaw leen jàppale leen loolu rek laa leen di wax di leen ñaanal yàlla taxaw leen yàlla barkeel seen sëy daal jërë ngeen jëf. waaw dañu dem. acca micro yi. donc yóbbu de. merci beaucoup Ousmane.